إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di jullee ko selmal ca yonentam, ñu ngi del si waat di santaat borom bi azza wa jal bam ñu dajalee waat fi hada almakan almubarak fi masjid alimam Malik rahimahullahu taala ngir ñuy nafar ngir fàttalante lenn ci xam-xam. mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, xam-xam mooy liy suuxat xol yi di ko dundal, te yitte gi ñu am ci xam-xam, soxla gi ñu soxla xam-xam moo gën a tar lool yitte gi ñu am ci lekk ak naan. kama qaala al-imaamu Ahmad rahimahullahu taala: annaasu muxtaajuuna ila al-ilmi akthara min xaajatihim ila at-tacaami wash-sharaab. al-imaam Ahmad rahimahullahu taala nee na nit ñi soxla gi ñu am ci xam-xam moo ëpp lool soxla gi ñu am ci lekk ak naan. mu ni li anna at-tacaama wash-sharaaba yuxtaaju ilayhi fi lyowmi marra aw marratayn. mu ni lii di lekk ak naan amaana nit ki benn yoon la koy soxla ci bis bi wala ñaari yoon. mu ni wal ilmu yuxtaaju ilayhi bi adadi al anfaas. mu ni xam-xam nag moom danga koo soxla lu tolloog li ngay nokki. loolu day wane xaajatuna ila al ilm, maanaam ñun soxla gi ñu soxla xam-xam. ndax mbokk yi, xam-xam mooy li nga xamante ni bu fi nekkee diiney jaam bi dafay mën a taxaw, dafay mën a jub. su fi nekkul diineem du mën a jag abadan. waaye am xam-xam boo jaamoo sa borom subhanahu wa taala wala dégg diine, loolu alaamatu xayr la, mandarga yiw la, waaye mandarga buy wane ni sa borom subhanahu wa taala namm na ci yow yiw. looloo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ci xadiis bu wér, mu ni man yuridi llahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. ku yàlla nammal yiw da koy def mu dégg diine. kon léppi yiw, léppi teraanga, moo xam ju àdduna wala ju àllaaxira, mi ngi ci xam-xam. looloo tax al imaamu Shafii rahimahullahu taala doo doon wax ju am solo. mu ni man araada dunya fa alayhi bil ilm. képp koo xamante ni dangaa bëgg àdduna, nee na sàkkul xam-xam, boo ko sàkkoo am ko. waaye wa man araada al axirata fa alayhi bil ilm. waaye ku soxla al'axira, soxla taraangay al'axira, boo dajeeg sa borom subhanahu wa taala mu teral la, kooku na taqoo sàkku xam-xam, wattu xam-xam. kon mbokk yi, xam-xam lu rëy la, lu màgg la. nit ki war a def ay jéego, góorgóorlu bu baax, ndax yàlla sunu borom subhanahu wa taala mën koo dëppale ba mu am ci dara. jotaay yi nag loolay sabab bi mooy di ko amal. amaana sunu borom subhanahu wa taala def ci ñu foree ci dara loo xamante ni dafay jagal sunu diin. kon ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala
أن يبارك في مجالسنا هذه يالنا يالا باركيل سونو جوتاي ني amal ci néeg bii di néegu sunu borom subhanahu wa taala waaye ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu al ixlaasa fi l qawli wal amal comme niñ ko xamee gannaaw ba ñu jeexalee risalatu shurutu salaati wa arkaanuha wa waajibatuha li cheikh al islam muhammad ibn abdul wahab rahimahullahu taala dañoo fas yéene tàmbaliwaat beneen téere ci téere yu am solo yi te mooy téere bii ñu tuddee sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min altakbiri ila altaslimi ka annaka taraaha للعلامة المحدث أبو عبد الرحمن محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى kon téere bi nañ bëgg a ànd ak yéen bi iznillahi taala nafar ko te mooy melokaanu julli yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la ko tàmbalee ci ak takbir mooy takbiratul ihram mooy allahu akbar bi ngay njëkk a wax ila taslim jëm ca ba ngay sëlmal ka annaka taraaha mel ni yaa ngi koy gis ki taalif téere boobu mooy al allaamatu al muhaddis abu abdurrahman muhammad nasiruddin al albani rahimahullahu taala téere bii nag di sifatu salaa al musannifu rahimahullahu taala am na ci ñetti téere bu nekk bokkut ak moromam dafa am bu ñu tuddee sifatu salaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam al kabir mooy bi ci gën a rëy bi ci gën a mag ñu koy tuddee léeg-léeg al aslu boobu la al cheikh rahimahullahu taala njëkk a taalif ba ni ni faatoo kenn moolul woon loolu kenn jotu koo mool waaye gannaaw gi mool nañ ko ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent mujj nañ koo mool fii 3 mujalladaat ci ñetti mujallad kon boobu mooy bi ci gën a rëy am bu ñu tuddee al awsat mooy bu diggu doomu bi te mooy bi ñu bëgg a ànd ak yéen bi iznillahi taala ci nafar ko boobu al cheikh rahimahullahu taala móorlu na ko ay yooni yoon waaye móorlu gu ne da koy joyanti am lum ci dolli gën koo joyanti waat bi ci mujj mooy ñetteel bi moom la mujjee mool tuddee ko talxiisu sifati salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam min altakbiri ila altaslimi ka annaka taraaha muy risaala bu ndaw gannaaw bañ sàkkoo ci moom mu tënqal leen bi ñu bëgg a jàngat ak yéen bi ñu bëgg a nafar sàkk ko ci moom ay yooni yoon mu may leen dara ci waxtoom daal di koy tënk boobu nag li ko ràññetle ak bii ñu bëgg a nafar mooy al musannifu rahimahullahu taala dafa leeral lu bari ci ay ahkaam bi tansis yaani ni hada rukn wa hada waajib loolu waxu ko ci bi ñu bëgg a jàngat kon boobu mooy bi mujjee taalif kon ñun bi iznillahi taala bu diggu doomu boobu nañ bëgg a ànd ak yéen bi iznillahi taala daal di koy nafar ki taalif téere bi nag mooy comme ni ma leen ko waxee léegi al cheikh al allaama al muhaddis abu abdurrahman muhammad nasiruddin ibn alhaaj nuux al albani muy
benn alam min a'laami hadihi al umma muy benn borom xam-xam ci borom xam-xamu xeet wi le kon Muhammad la tuddoon Nasiruddin baayam mi ngi tuddoon alxaaji Nuux al albani loolu nisba la ila albaniya maanaam dëkk bi mu juddoo rahmatullahi alayhi albaniya benn dëkk la ci Europe nekk ci alqismu sharqi aljanubi mooy sud-ouest Europe moom Cheikh Albani rahimahullahu taala foofu la juddoo ci atum 1300 ci gàddaay tolloog atum 1900 ci almilaadi mi ngi juddoo ci dëkk bu ñu tuddee Ushqodara loolu benn dëkk la ci biir Albaniya jamono jooju Cheikh Albani di juddu moo nekkoon aasimatu Albaniya moo nekkoon capitalu dëkk ba ca jamono jooju Cheikh Albani nag mi ngi juddoo ci usra faqira mutadayyina juddoo ci famille boo xamante ni bu ñàkk nañu woon waaye ñu amoon diine nañu woon bal waajuram mu góor di alxaaji Nuux rahimahullah dafa nekkoon delluwaay ca foofu delluwaay ci mbiru diine ba lu ñu bari ci ñoom dañ daan ñëw ci moom mu leen di jàngal seen mbiru diine di leen orienté kon Cheikh Albani rahimahullahu taala ci kërug diine la juddoo waaye baayam nekkoon borom xam-xam aussi moom baayam nag ginnaaw gi dafa bàyyee ko Albaniya gàddaay dem Dimashq ci Sham bi muy dem nag mu yóbbaale njabootam yépp maanaam lu ñu tuddee tuxu jóge ci dëkk dem ci beneen dëkk mu jóge Albaniya yóbbu njabootam dem Sham te Dimashq lan mooy sabab bi nag jamono jooju muy gàddaay di jóge Albaniya di dem Dimashq dem Sham buur ba fa newoon di Ahmad Zogo dafa jéngoon jëm ci alxadaara algarbiya mooy civilisation bi nga xam te ne garb ñoo koy imposer léeg-léeg jamono jooju moom dafa jéngoon jëm ci wet googu ci noonu lii wane ni baayu Albani rahimahullahu taala ku fiiroon la ku xéroon la ci diine bi buur bi commencé jéng commencé di indi ay jafe-jafe di xatal ñi dund diine te dëkk boobu ci la jël décision gàddaay jóge dëkk boobu dem Sham bokk na ci yim leen doon teg leen bundu xataal bokk na ci yooyu mooy tere jigéen ñi bu fi kenn niqaabati wala bokk na ci ak yeneen mbir ci loolu baayu Cheikh Albani rahimahullahu taala gis ni lii jëmul kër comme que ñun diine moo ñu ñor ko bëgg a dund suñu njaboot dund ko kon nan gàddaayee fii dem Sham bokk na sax li tax mu taamu Sham mooy al ahadith al waarida mooy xadiis yi rot di ñëw di wax ci ngëneelu Sham moo tax bi mu jógee Albaniya mu daal di gàddaay dem directement daal di dem Sham kon Albaniya Cheikh Albani rahimahullahu taala bi ñu jógee ci dëkk boobu di Albaniya di dem Sham boobu lu tuut tànk la
moo tax bi mu demee Shaam fa la yeggalee dirasatahu al ibtidaiya mooy njàngum élémentaire am tuddee dirasa al ibtidaiya mooy xale fi muy tàmbale am njàngam fa la ko yeggalee ci benn madrasa buñ tuddee madrasatu al isaaf al xayri mu nekk fa nag nekk fa ku ràññeeku rahimahullahu taala xam ngeen ni moom d'origine am du arab nampul arab waaye ba mu demee foofu dafa ràññeeku ci biir arab yi dafa ràññeeku ci biir arab yi dañuy wax sax ki leen doon jàngal an naxwu léeg-léeg dafay bind benn jumla benn phrase ci tableau bi daal di sàkku ci xale yi nañ ko i'rab xale yi ñi nga xamante ne arab nan kenn ci ñoom du wax du yëkkati loxo ba Cheikh Albani rahimahullahu taala mooy mujjee ñëw i'rab phrase boobu jumla boobu bi jàngalekat bi bind ci tableau bi mujj gi jàngalekat bi dafay yedd yeneen ndongo yi nga xamante ne arab na di leen wax ni yéen kii ngeen xamante ni moom du arab fële la jóge ci Albania ñëw fii gën leen a dégg an naxwul arabi du ngeen rus sax di leen yedd kon ku teel a ràññeeku la rahmatullahi alayhi ci wàllum jàng waaye baayam dafa amoon ay sentiment ay yëg-yëg ci al madaris an nidamiya mooy njàngum académie bi ngeen xam nii ci école yi moo tax baayam bàyyi ko mu continuer gannaaw gi daf ko génne ci école bi daal di koy indi këram tëralal ko benn barnaamij di ko jàngal foofu fa la ko jàngalee lu bare bari ci xeetu xam-xam yi comme ni ma leen ko waxee woon baayam borom xam-xam la woon fa la ko jàngale alquranul karim wa tajwid jàngal ko fa tajwidul quran wa naxw wa sarf jàngal ko al fiqh al madhab al xanafi waaye ci baayam la mokkale alquranul karim ci riwaayatu xafsin an aasim loolu tamit di teggi tuuma biñ koy tuumaal léeg-léeg ni Cheikh Albani amul ay cheikh Albani am na ay shuyuux ki njëkk ci ay shuyuux xam mooy kan mooy waaliduhu waaye juróom kon baayam noonu la ko génnee ci école bi mujj gi mu tegal ko barnaamij xaas boo xamante ni ci kër gi lay tënku di ko jàng ba jàng fa lu bari ci baayam rawatina ci al fiqh al xanafi ci noonu gannaaw gi cheikh bi rahimahullahu taala mi ngi siiwee ci lan ci ilmul xadis Cheikh Albani ku ko xam rek ci xadis nañ ko xamee waaw moom lañ doon tuddee al muhaddis al asr mooy jamono yi ñu toll nii moom moo nekkoon muhaddisam rahmatullahi alayhi léegi naka la def nag ba xam-xam boobu ñu tuddee ilmul xadis rahmatullahi alayhi yàlla may ko ci lim ko may gannaaw ba mu nekkee ci baayam dafa jàng ab diir jàng na fa ab diir ba jàng sax ci baayam métier mi baayam doon def te mooy horloge liggéey ci wàllu montre baayam jàngaloon na ko métier boobu ba mu mënoon ko lool bal sax bi ibbi boutique boppam di fa liggéey bal nit ñi wóolu woon ko loolu sax ndeysaan dañuy wax ni nit daana jóge fu sori indi montram
bu ñëwee fekk palaasam tëje soit mu toog xaar ko ba mu ibbi wala mu dellu ba mu ñëw ba ibbi rahmatullah alayhi ki dëggu gi mu dëggu woon ak man gu mu mënoon liggéeyam. waaye gannaaw gi ci tënk rek ni mu def ba siiwee xam-xam bi ñu tuddee ilmul xadiis. benn bis ci tàkkusaan dafa tàggu baayam ni ko maa ngi dem ci jaami al umawi ci Dimashq ngir déglu fa yenn duruus yi ak yenn ci muhaadaraat yi am foofu ci jaami al umawi. nee na bi ñu demee foofu ci la dajaleeg benn waay rajul masri benn waay boo xamante ni égyptien la dafa doon jaay ay kutub foofu ni jaaykat yi def léeg-léeg rek ci jàkka ji génn lal ci biti jaay foofu ay téere. nee na bi mu ñëwee ba fekk jotaay yooyu ba mu jeex dajeeg waa ji gis ko mu yor ay kutub mu jël ndeysaan rahimahullah dafa bëggoon ay téere lool di tasaffox di fooyete téere yi waa ji indi woon. ci noonu ci la yemee ci benn majalla mooy magazine majallatu almanar la tuddoon. ki daan ishraaf majalla boobu mooy Muhammad Rashid Rida. bi mu gisee majalla bi moom Cheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu taala mu commencé di ko liir ba gis fi cheikh boobu di Muhammad Rashid Rida di raddee di tontu yenn wax yi nga xamante ni ñëw na ci kitaab Ihya Ulumuddin li Abi Hamid al-Ghazali. mu koy tontu foofu waaye ci tontu gi mu koy tontu mi ngi joxoñ ci biir majalla bi ni am na benn kitaab boo xamante ni ci ko taalif mooy alxaafid al iraqi rahimahullahu taala boo xamante ni dafay taxqiq di génne di taxrij xadis yi nga xamante ni abi hamid al ghazali indi na ko ci téeréem boobu di ihya ulumuddin ci ahadis yoo xamante ni yenn yi mawdua la yenn yi waahiya yenn yi munkar la muy taxrij ahadis yooyu. léegi cheikh bi joxoñ ni téere boobu di almughni an xamli al asfaari fi taxriji ma fi l ixyaai min al axbaar noonu la téere bi tudd lil xaafid al iraqi rahimahullah. bi mu gisee turu téere bi nag ci majalla boobu yitteem lenn dong la mooy naka laay def nag ba am téere bi. rahimahullah nee na may wër Sham Dimashq nee na may wër Dimashq di xool maktabaat yi fan laa mën a amee téere bi. mi ngi tàmbale sax ci waa ji moo fi mu toogoon di fooyiti téere yi foofu la tàmbale laaj waa ji ndax am nga téere bi mu ni ko déedéet. ginnaaw bi nag ci lay wër di wër di wër di wër di wër di wër ci maktabaat yi ba gis téere bi. ñeen bi ma ko gisee mi ngi nekk fi 4 mujalladaat mu nekk 4 téere 4 mujallad waaye njëg li seer lool te moom amul faqir la ma indahu yaani maal amul xaalis te ndeysaan bëgg na téere bi amul njëg lu mu ko jëndee. léegi mu wax ak borom maktaba bi ni ko ndax lenn mën naa ne man nga ma ko luye ma nasx ko ma nasx al kitaab 4 mujalladaat. léegi borom maktaba bi d'accord ci luye ko téere bi. biñ ko luyee rahimahullahu taala fa bada fi nasx commencé nag di nasx al kitaab wa taaliq alayhi di ci taaliq rahimahullahu taala.
noonu la ko def ba mu jeex. kon xool leen himma bi mu amoon rahimahullahu taala ak as-sabr ak muñ gi mu amoon fii talab al ilm. ginnaaw loolu jëf jooju loolu moo nekk fatixatu xayr kabir ala Cheikh Albani rahimahullahu taala. loolu moo nekk buntu bu màgg bi rëy bi nga xamante ni nag moo ibbeeku ci kanamam fi hada al ilm sharif mooy ilm al xadis. mujj gi nag mu jox ko yitte lool fu mu toll fi l xadis, baxs ci xadis, gëstu ci xadis, dem ba mujjee siiw ci Dimashq, dem ba ci maktaba bi mu daan dem ñu tuddee al maktabatu zahiriya ci Dimashq, dem ba cheikh bi rahimahullahu taala jaabante gu bari gum fay jaabante subaak ngoon guddi ak bëccëg, dem ba waa maktaba bi ci boppam jox ko benn xurfa xaasa mooy benn néeg spécial li cheikh maanaam li buxuusihi ngir ay baxtu yu muy def fi l xadis. dem ba ñu yëkkati sax caabi jox ko pour duggam ak génnam mën a yomb. kon noonu la nekkee rahimahullahu taala nekkee noonu ba ni sunu borom subhanahu wa taala fësalee turam ci àdduna bépp mu siiwee liñ tuddee borom xam-xam ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. loolu nag mbokk yi mooy jeexital bi gën a rëy ci dundam moom Cheikh Albani mu am at-tawajjuh as-salafi, mu am jubluwaay bu rëy bu màgg ci tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bal dañuy wax ne li ko gën a yokk lool mooy mu bëgg sunna di ci tënku taqoog moom, mooy bari gum daan di liir téere cheikh al islam ibnu taymiyata rahimahullah wa tilmiduhu ibnu al qayyim. fonk sunna lool tënku ci lool, du jëf benn jëf wala muy wax benn wax illa walahu fihi salaf, da ci am salaf. bal moom sax wax na lool rahimahullahu taala, nee na moom du wax benn wax fi masalatin ci benn masala illa walahu fiha salaf, lu da ci am salaf. loolu yóbbee na ko ba baayam bi ko jur maanaam mooy gi ngoyoon ci sunna, parce que baayam da ko doon imposer al madhab al hanafi, tënku ci madhab bi bañ koo génn. bal talabuhu lil xadis baayam mustee d'accord, waaye fonk gi mu fonk sunna ak bëgg gi mu bëgg sunna ak tënku gi mu tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo taxoon baayam ñëw ni ko man nii nga nekkee nii du ma mën a continuer ak yow. imma ñaar mooy mën a am, imma nga ñëw fekk ma ci madhab bii ma nekk te mooy madhabul xanafi, wala nga dem yow yaay tànn na. rahimahullah mu ne ko amhil li thalathata ayyam, may ma fii ak ñetti fan ma xalaat. waaw bi mu toogee ñetti fan bi mu ñëwee ni ko man li ma gis mooy almufaaraqa, moo ñu teqali ko, mooy ma bàyyi la nga dund ci mazhab bi nga ni moom ngay dund, man ma dem faneen dund li ma bëgg a dund, comme que dama lay gêner. rahimahullah noonu la génnee bàyyi baayam dem wuti beneen dëkkuwaay dëkk fa. noonu la nekkee ba ni mu amee soxna, ba bi muy am soxna sax rahimahullahu taala baayam ñëwul ci takk bi, ba léegi mi ngi jàppoon li mu jàpp rahmatullahi alayhi. loolu rek ci tënk day wane ni
ku xéroon la ci sunna moo ko jaraloon lu ne comme ni mu koy leeralee ci biir téere bi nga xamante ni moom lañ bëgg a tàmbali bi iznillahi taala. mi ngi faatoo Ummaan rahimahullahu taala ci atum 1400 ak ñaar fukk tolloog atum 1000 ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci milaadi. Cheikh Albani rahimahullahu taala mbokk yi ku ràññeeku woon la ci biir boroom xam-xam yi, moo tax boroom xam-xam yi tagg nañ koy tagg yu baree bari rahmatullahi alayhi. ku mel ni samaahatu Cheikh Abdul Aziz bun Baaz rahimahullahu taala nee na maa raaytu taxta adiimi as-samaa aaliman bilxadiisi fi al-asri al-xadiis mithlu al-allaamati Muhammad Naasiruddin al-Albani rahimahullah. nee na gisuma boroom xam-xam boo xamante ni xam na xadiis ci jamono jii ñuy dund, al-asrul xadiis, jamono jii ñuy dund, ku mel ni Cheikh Albani rahimahullahu taala. kon loolu mi wane mooy dayo bu mu amoon ci xam-xam bii ñu tuddee ilmul xadiis. al Cheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu taala nee na falladi araftuhu an al-cheikh min xilaali ijtimaaci bihi wa huwa qalil. nee na li ma xam ci Cheikh Albani rahimahullahu taala ci daje bi ma dajeeg moom te bëriwul sax, nee na nekkul lu bëri. nee na annahu xarisun jiddan ala al-amali bis-sunna. nee na al-Cheikh al-Albani ku xéroon lool la ci jëfe sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye wa muxaarabatul bidaa, ak xeex liñ tuddee bidaa, sawaan kaana fi al-aqida, moo xam lu aju ci wàllu pas-pas yi, am fi al-amal, wala lu aju ci wàllu jëf yi. amma min xilaali qiraati li muallafatihi faqad araftu anhu dalik. nee na jàng gi ma jàng nag ay téeréem ba léegi gis naa ci moom loolu, xam naa ci moom loolu. wa annahu du ilmin jammin fi lxadis, ku am xam-xam lu bu baree bari ci lu ñu tuddee ilmu alxadis, riwayatin wa diraya. mu ne wa anna allaha taala qad nafaa fi ma katabahu kathiran min annas. nee na lim bind yàlla jëriñ na ci ñu baree bari ci nit ñi, min xaytu al ilm wa min xaytu al minhaj wal ittijah ila ilmi al xadis. waaw côté xam-xam, côté manhaj, ak jublu gi mu jublu woon liñ tuddee ilm al xadis. mu ne wa hadihi samaratun kabira lil muslimin walillahi alhamd. lii mbokk yi meññet mu réeréy la ñeel jullit ñi. mu ne amma min xaytu altaxqiqat alilmiya alxadisiya fa naahiika bi. amma nag maanaam taxqiqaat yi mu def ci yenn ci téere yi, nee na maa ngi la koy dénk. rahimahullah amul benn téere boo xamante ni taxqiq na ko loolu boo ko ibbee dañ koy fekk ci ay fawaid yoo xamante ni kenn mënu koo takk rahimahullahu taala. naka noonu al-Cheikh Muqbil al-Waadi'i rahimahullah nee na walladi actaqiduhu wa adiinu allaha bih anna al-Cheikh Muhammad Naasiruddin al-Albani xafidahu llah min al-mujaddidin alladina yasduqu alayhim qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha yabcasu ala rasi kulli 100 sana man yujaddidu laha amra diiniha. nee na li nga xamante ni moom laa fas di ko diine woo mooy al Cheikh Muhammad Naasiruddin al Albani
dafa bokk ci ñi nga xamante ni al mujaddidiin nañ leen tuddee ñi nga xam dañuy yeesal diine, waaye dafa bokk ñi nga xamante ni dafay dëggu ci ñoom waxu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu wax ni yàlla sunu borom subhanahu wa taala dana yónni ci xeet wi bopp téeméeri at bu ne koo xamante ni dafay ñëw di yeesal diine ji rahimahullahu taala. waaye comme ni ngeen ko xamee am na lu ko gaar lu bare ay jafe-jafe ci biir dundam rahimahullahu taala. ñu tuumaal ko lu ne, tuumaal nañ ko fi ni annahu murji, tuumaal nañ ko fi muhaddisun laysa bi faqih la ilma lahu bil usul, shaadun munfarid muxaalifun lima alayhi nnaas wa gayriha min al maqaalaat, ak yeneen yu dul lii ci ay wax yuñ ko tuumaal rahimahullahu taala. waaye loolu borom xam-xam yi dajj nañ ko dajj bu leer nañ ñi di wane ni loolu lépp ay tuuma la, dara wéru ci. te loolu ku jàng ay musannafaatam da ngay xam ni loolu ay tuuma dong la, dara wéru ci, comme ni muy ñëwee ci kanam ci téere bi ñu bëgg a nafar bi iznillahi taala. am na lu mu taalif lu bari ci ay téere yàlla jëriñ ci xeet wi di xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam. bokk na ci yooyu mooy téere bi nga xamante ni moom lañ bëgg a ànd ak yéen nafar ko. kon ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla yërëm waaye tàbbil ko ci aljana yi gën a kawe. téere bi ñu bëgg a jàngat nag rahimahullahu taala wax na sabab bi tax mu taalif ko, yaani sababu taalifihi bi hada alkitab, yaani sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. قال رحمه الله تعالى: ولما كنت لم أقف على كتاب جامع في هذا الموضوع. nee na bi ma nekkee xool settantal gis ni amut benn téere boo xamante ni téere bu matale la bu ñu liggéey def ko ci mawdu bi te mooy julli yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. nee na bi ma xoolee gis ni amut benn téere boo xamante ni dajale na melokaanu julli yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. nee na faqad raaytu min alwaajibi alayya, nee na damaa gis ni kon dana war ci man an adaa li ixwaani almuslimin, nee na ma tegal wala ma defalal ñeel samay mbokki jullit mimman hammuhum al-iqtidaa fi ibadatihim bi hadiyi nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci ñi nga xamante ni seen yitte ci seen jaamu yàlla subhanahu wa taala mooy ñu roy ca njubu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ma tegal leen lan, nee na kitaaban mustawiban ma amkana li jamici ma yataallaqu bi sifati salati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min altakbir ila taslim. nee na ma tegal leen benn téere boo xamante ni dafay ëmb kéem ñeel mboolem loo xamante ni dafa am relation ak julli yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tàmbalee ko ca at takbir mooy takbiratul ihram jëm ci at taslim mooy salmal. nee na bi xaytu yusahilu ala man waqafa alayhi min almuhibbina linnabi sallallahu alayhi wa sallam xubban sadiqa alqiyama bi taxqiqi amrihi fi alxadith almutaqaddim sallu kama raaytumuni usalli. nee na loolu li tax ma def ko ngir mu nekk ak yombal ci képp koo xamante ni jàng nga téere bi, yër nga ko ci ñi nga xamante ni dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye xubban sadiqan, ani mbëggeel gu dëgg. parce que am ñoo xam ne ñu woote ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye mbëggeel googu dëgguwul. waaye nee na li tax mu def ko ngir mu nekk ak yombal ci ñi nga xam ne dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbëggeel gu dëgg,
pour ñu taxaw ci taxqiq loolu waaw wéeral nañuy jullee mu dëppoog julleeg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam comme ni ko yonent bi waxee yonent bi nee na sallu kama raaytumuni usalli na ngeen julli comme ni ngeen ma gisee may julli moo tax mu ni wa li hada fa inni chammartu an saa'idi aljidd wa tatabactu alahadith almutaalliqata bima ilayhi qasadtu min muxtalafi kutubi alxadithi fa kaana min dalika hada alkitaabu alladi bayna yadayk nee na ci noonu laa laxasaayoo takku nag daa di topp al ahadith mooy xadis yi nga xamante ni dafa am relation ak li nga xamante ni moom laa jublu waaye min muxtalaf kutubil xadis ci téere xadis yi wuute maanaam demul ci benn téere rek ci téere xadis yi mu jëlee fa melokaanu julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy indi waaye téere xadis yi ni ñu bare nee na damaa topp téere yooyu bu nekk ma jëlee fa ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama di julle te mooy téere bi nga xamante ni moom lañ bëgg a nafar bi iznillahi taala naam وقد اشترطت على نفسي ألا أورد فيه من الأحاديث النبوية إلا ما ثبت سنده حسب ما تقتضيه قواعد الحديث الشريف وأصوله نانا dama shartanteel nag ci sama bopp ni téere bii ñu bëgg a nafar bi iznillahi taala du fi rotal benn xadis ci xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam illa ma thabata sanadu loolu loo xamante ni sanad ba dafa sax kéem li nga xamante ni qawaidul xadis noonu la ko tëralee ak usul yi nga xamante ni moom nañ teg ni xadis bii su melee nii wér na su melut nii wérut nee na moom ci loolu la tënku waaye nee na wa darabtu safhan an kulli ma tafarrada bihi majhulun aw daif nee na nag ma sànni fële teg fële bépp xadis boo xamante ni ka ko nettali majhul la kenn xamu wala xadis bi boo xam dafa daif nee na du ko indi ci téere bi moo xam xadis bi dafa aju ci wàllal hayaat mooy melokaan yi wala dafa aju ci azkaar yi mooy azkaar yi ñuy wax ci biir julli wala ci fadail yi wa gayriha ak yeneen yu di yooyu nee na du ko rotal ci téere bi kon téere bi lépp lu mu ci rotal rek dafa fekk ni lu sax la ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ni li annani a'taqidu mu ni ndax damaa fas ni anna fi ma thabata min alxadiisi li nga xam dafa sax ci xadiis yi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gunyatun an ad-da'if minh loolu doy na sëkk mën nañ koo doyloo bàyyi fi bépp xadis boo xamante ni dafa lompoñ dafa daif li annahu laa yufiid ndax loolu du jëriñ laa yufiid du jëriñ waaw bilaa xilaaf nee na ci lu amul benn wuute nee du jëriñ illa danna wa dannu almarjuux wa huwa kama qaala taala laa yugni min alxaqi shay'a الظن المرجوح لا يغني من الحق شيئا نكنون حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث من فلم يتعبدنا الله تعالى بالعمل به من يالا سنت ñu jaamoo ko ci xadis yi nga xamante ni dañoo lompoñ bal nahaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anhu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dañ koo tere fa qaala ittaqu alxadisa anni illa ma alimtum waaw ragal leen bàyyi leen di ma nettali loo xamante ni
xamu leen ak wéram ndax ci man la bàyyeekoo wala déet moo tax mu jeexale xadis boobu man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annaar képp koo xamante ni dangaa fenal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fekk yaa ko tey kooku na nga waajal sa tooguwaay ca safara yan ci yàlla musal mu ni fa ida naha an riwayati daifi fekkee dafa tere nag ñu soloo jële ci moom xadis boo xamante ni dafa daif nee na fa bil axra an yanha an il amali bihi kon li gën a yella mooy mu tere jëfe gi comme que tere na ni buñ ko soloo jële ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma manhajul alkitab bu fekkee manhaj bi mu tër rahimahullahu taala ci téeréem bi leeral na ko lu jiitu muy tàmbali téere bi wax na ban manhaj ci lay dox loolu dafa am importance kiy jàng téere bi aussi mu xam ko moo tax rahimahullahu taala mu ni wa lamma kaana mawduu alkitaabi innama huwa bayaanu hadi nabi sallallahu alayhi wa sallam fi lsolaa kaana min albadahi an laa ataqayada fiihi bi madhabin muayyan nee na bi nga xamante ni téere bi ci li mu wax jëm ci mooy leeral njubug yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naka la doon jullee kon li xel di njëkk a daj mooy kon ma bañ a tënk sama bopp ci benn madhab muayyan ci benn madhab min al madahib nee na li sabab alladi marra dikruhu ngir sabab bi nga xamante ni romb nañu tudd ko mu ne wa innama uridu fihi ma thabata anhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na téere bi lépp lu mu fiy rotal rek dafa fekk mu sax jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kama huwa madhabu almuhaddithina qadiman wa haditha comme ni nga xamante ni moo nekkoon yoonu almuhaddithin ci lu jiitu ak ci lu mujj ci lu jiitu ak ci lu mujj moo tax mu ni wa qad ahsana man qaal ahlu alhadithi hum ahlu nabiyi wa in lam yasxabu nafsahu anfasahu saxibu maanum ñi nga xamante ni ñooy ahlul xadis ñooy ñuñu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bala yàlla baaxul ba nga mënoon a ànd ak ñoom yow doy na la sëkk rek liñ fi bàyyi doon na ko ci xam-xam bàyyi ko fi nga taqoog loolu teg ci sa tànk di ko jëfe mu ni walidalik looloo tax fa inna alkitaaba sa yakunu insha allahu taala mu ni téere bi dana nekk jaamian li shataati ma tafarraqa fi butuni kutubi alxadith walfiq kon mu ni téere bi ci boppam dina dajale lépp loo xamante ni dafa teqalikoo ci biir téere xadiis yi ak fiq yi da koy dajale mu ni nag ala ixtilaafi almadahib ci wuute ci li nga xamante ni borom xam-xamu almadahib noonu nañu wuutee waaye mimma lahu alaqatun bi mawduihi waaw lépp loo xam dafa am alaqa dafa am relation ak mawdu bii ñu ne te mooy julli mu ni baynama la yajmau ma fihi min alxaqi ayu kitaabin aw madhab li ma fi dajale ci dëgg mais li mu dajale ci téeréem bii ci dëgg nee na doo ko fekk ci beneen téere wala ci beneen madhab mu ni wa sa yakunu al aamilu bihi insha allah kii jëfe li ma wax ci téere bii dana bokk ci ñi nga xamante ni yàlla gindi na leen teg leen ci dëgg subhanahu wa taala mu ni thumma inni xiina wadatu hada al manhaj li nafsi ba may teg manhaj bii di ko tegal sama bopp wa huwa tamassuku bi sunnati saxixa te mooy ngooy ci sunna bu wér wa jaraytu alayhi fi hada al kitab waaw mu feeñ ma doxalee ci téere bii ngeen gis nii wa gayrihi ak beneen téere ak yeneen téere bu dul bii mimma sawfa yantashiru bayna annaasi insha allah yi nga xam ne dina mujjee tasaaroo ci biir nit ñi insha allah nee na kuntu ala ilmin annahu sawfa la yurdi dalika ala kulli tawaif wal madahib nee na man sama bopp xam naa ne téere bi bu génnee ba tasaaroo ci biir nit ñi nee na du ñu bari ci tawaif yi ci kuréel yi duñ ko gërëm
ak ñu bari ñi nga xamante ni dañoo tënku ci madhab nee na duñ ko gërëm nee na bal sawfa yuwajjihuhu baaduhum aw kathiru minhum alsinata at-ta'ni wa aqlam al-lawmi ilay nee na ñu bari bari dinañ ma tuumaal ci seen làmmiñ waaye ak seeni bind jëme ci man mu ne wala ba'sa min dhalik mu ne loolu amul solo wala ba'sa min dhalika alayya nee na loolu amul solo fa inni a'lamu aydan anna irdaa annaasi gaayatun la tudrak man xam naa ni gëm naa ni nit ñi seeni bëgg-bëgg kenn mënu koo dab te beneen bi moo ni anna man arda annaasa bi saxatillah wakalahu llahu ila annaas képp koo xamante ni da ngay dab ngërëmalu nit ñi ba mu jural la sa meru borom subhanahu wa taala kooku yàlla daf lay bàyyeeg nit ñi loolu xadis la yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama moo ko wax te nit ki mënta làqatu wala mu nekk fenn ba mucc ci waxu nit ñi abadan moo tax mu indi waxu benn waxkat mu ni nit ki mënta mucc ci waxu nit ñi donte da ngaa dem ba ci benn montagne bu kawe am xur nga dugg ca xur wa làqatu fa yow mënoo mucc ci waxu nit ñi abadan mënoo mucc ci waxu nit ñi kon moom li nit ñi wax ci moom lépp rahimahullahu taala loolu bàyyi ko xel gëstuwu ko waaye li ko yitteel mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci jàngale ko ak jëfe ko rahmatullah alayhi am naa comme que julli jot na li ñu waajaloon ci muqaddima bi des na sax waaye jotaay biir ñëw bi iznillahi taala ñu yeggali ko di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may ñu xam-xam bu am njëriñ waaye mu yombalal ñu jëfe gi hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh